la
Faati mu ne ko Mbàkke mu ne ko sa benn bi dana wecc fukk nag barkeel googe yàlla na yegg si fii barke Xaadimu Rasuul barke kàddu Sëriñ Tuubaa googe jërëjëf. mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare ci njiital sëriñ Daam Jaxate mi ak ñi mu àndal ci daare kaamil yëpp ñëw si bisub sëriñ Abdou Lahad Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa soxna Daba Mbàkke di ko woote fii ci kër gi ñu ànd ak waa daare kaamil yëpp ñëw fi ci bis bi bokk ko soxna si di ñaan suñ borom lépp luñ fi wàccee ci ay kaamil ak xasida ak salaatu ala nabi ak astaxfirullah ak salaatu fatiha lépp dem ci téere yiwu sëriñ Abdou Lahad ak ñu bokkal sëriñ Tuubaa yëpp sëriñ Abdou Lahad nag ku ne xam na yoonu murit lim ci def ñun wax dëgg yàlla xam naa ne diir bi sëriñ Abdou Lahad di nekk ci yoon wi ay tuut tànk lañ xamuñ ko sax waaye nag dégg nañ ci ay kasetem dégg nañ ci ay waxam dégg nañ ci ay nettali yu bëree bari ci moom loolu rek doy nañu ndax mos naa dégg ne fi sëñ Abdou Lahad waxee ne sama bakkan bi laa ci ga yaakaar naa noonu de nee na boobu daa toogoon ci njaarim ci sëñ Modou Moustapha dégg ñu ne tubaab yi ne léegi dañuy dem njaarim dañuy dem Touba jëlaat sëñ Touba andi ko njaarim nee na fekk sëñ Modou Moustapha mu ngi toog ak sëñ Abdou Lahad sëñ Modou Moustapha loolu de bu namee am dañ jaar sama kaw jàll sama bakkan bi laa ci ga dégg naa boobu sëñ Abdou Lahad mu ngi dekk tuut tànk waaye wax jooju ba mu ko déggee si la lépp lu muy def rek dana ci boole loolu kon nag ñu ngi ñaan yàlla suñu borom soxna si yàgg koy woote ci barkeb Serigne Touba dañu yàgg ko fi fekk ci barkeb Serigne Touba ndax soxna si wax dëgg yàlla ñun xam nañ ci moom lu bari ndax yàgg nañ ak moom muy soxna Daba mi ba ci njaboot gi ci biir kër gi ba ci sang bi ko suñ borom booleetoon muy Serigne Amsatu Mbàkke ibnu borom Daaru Mooti ndax li may wax soxna Daba xam na ci lu bëree bari loolu yëpp ñu koy fekk ci kër gi di jaxasoo ak moom di dund ak moom di nekk ak moom waaye lépp nag ni mel nii rek dara mosta sansé waaw ci moom dara mosta sansé mosoo ñëw soxna si fasal la kanam wala nga ñëw soxna si xaw lay négligé wala nga ñëw soxna si xaw lay du moyu ndax am na ñu koy def waaye yaakaar naa diir fanweeri at yi ma jaxasoo ak moom
yaakaar naa melokaan wu ma gis si moom nii rek moom laa mos a gis si moom mosta sàppeeku mosta sensé kon nag soxna si ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi lool yàggal fi njobootam may leen ak wér ci barke Serigne Touba rawatina ne njobootu boppam muy sëñ Cheikhouna Mbacké mii ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te musal ko ci pakk yi ak ndog musal ko ci cat musal ko ci làmmañ ndax ku am yitte la ku fonk taalibe la ku mën a jaxasoog taalibe la ku jàppale ay taalibeem la ndax sama dëkku maam bee muy Daaru Matar Fatou di doon génn kër ci kër sëriñ kër borom Daaru Muxti kii yaakaar naa sëriñ Cheikhouna umpalewut ko at mu ne ñoo fay ànd dem ak sëñ Modou dëkk ba bëgg giñ ko bëgg ak fonk giñ ko fonk sëñ Cheikhouna moo leen ko ji moo leen ko wan ndax bu leen ko wanutoon jiwul leen ko konoon niñ mel ci moom duñ ko mel ci moom te loolu yëpp yitteem ak pas-pasam rek moo ko may kon soxna si ñu ngi ñaan suñu borom yàggal fi sëñ Cheikhouna ak sa njaboot gi yëpp te may ko wér may la ak wér tamit ci bis bii ci barki borom Touba barki sëriñ Abdoulahat mi sa way jur nga ñaanal ñu tamit ñun tamit ci bis bii muy bisul sëñ Abdoulahat bii lépp luñ bëgg ci suñu àdduna suñu àllaaxira soxna si nga fasal ñu ko ci ñu bañ cee des gannaaw ci fànn yëpp nag ñu ngi koy sàkku ci yow bu baax Mbàkke ndax bisub tey bii kere daaw bi ma fi ñëwee ci bis bii biñ jàngee tuuti sama way jur si la wàcc liggéey muy 20 fan ak ñett te boobu fii laa bàyyee ko wax la ko delluwaat ci kër ga waaw waaye Mbàkke daal ñu ngi lay ñaanal bu baax ci njiitu sëriñ Daam Jaxate mi ak waa daaray kaamil yi mu àndal ñëpp bàyyiwuñ kenn ñu ngi lay ñaanal yàlla yàggal la fi sa taxawaay suñu borom gën koy dëgëral gën lay sàmm yaak sa njaboot gën lay kàttanal gën lay dooleel ak képp kooku àndal ci barkeb sëriñ Tuubaa barke borom bis bi lu ne xaj na ci bis bi lu ne xaj na ci Mbàkke yàlla nga mucc ak képp ku la ko yéene yàlla na ñëpp deferu ak képp ku la ko yéene Mbàkke li des sag dund yàlla bu ci sonn sa njaboot buñ ci sonn lépp lu sëriñ Tuubaa di séddale ak li muy maye yàlla nga ci am ba sédd ñu ci ñun ñëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi jéggalu bu baax nag ñu ngi jégalu ci kàddu yi li ci dëng ci man la waaye li ci jub waaw waaw jotaay bii tey mooy jotaayu waa daare kaamil bu borom Daaru Muxti ci njiitalu sëriñ Daam Jaxate ak ñim ko àndal ñëpp ak soxna si toog muy soxna Daba Mbàkke ibnu Cheikh Abdoulahat ci këram gii ñu ne waaw ak bokki taalibe bi ñu àndal yëpp mooy jotaay bii ci 20 fan ak ñett ci korite waaw dañ doon taxawu njàng mu alxuraan mi ñoom waa daaray kaamil waaw ci njiital sëñ Daam Jaxate mi jàng nañ fi fukki kaamil ak juróom ci njiital sëriñ Daam Jaxate ci daaray kaamil borom Daaru Muxti defal ko sëriñ Abdoulahat Mbàkke ci bisam bi ak ñëpp ñu mbokk sëriñ Touba ak taalibe yëpp ak jullit ñëpp ci ndigalu soxna Daba Mbàkke waaw mu koy woote fii ci kër gi yàlla na ko fi yàlla yàggal te may ko wér ci barkeb sëriñ Touba li ci dëng nag ci man la waaye li ci jub yëpp ci sëñ Daam Jaxate ak ñim àndal la ñoo ngi jéggalu baax nag soxna si jërëjëf ñu ngi lay ziar bu baax a baax alhamdulilah
asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina sunu kilifa yu baax yii nu toogal muy daaray kaamil yu Daarul Muxti ma man koo tàmbalee rek ci tur Alaaji Baye Dam Jaxate mii nga xamante ni ak sëñ Daara Dramé mii ñoom ñaar ci ñoom laay jaare rek wa atul bu yoo tamit abwaabiha jox leen nuyoo mboolem waa daaray kaamil di leen ñaanal yàlla yàggal leen fi te wér liggéey bii ngeen di liggéeyal sëñ Tuubaa yàlla na ko sëriñ bi nangu te gërëm ko te def ci lu kawe njot di leen sant bu baax ci turu soxna Roqayatu Mbakke mii di ko ñaanal mu yàgg fi te wér ak xaritam yii di soppeem di léppam soxna May Sille mii bokk ci njabootu Maam Paate Sille diwaan ñu koy ñaanal mu yàgg fi te wér ak ñi ñu àndal ñëpp soxna si nee na xolam sedd na guy ndax bisub sëñ Abdul Ahad ku koy wax alquranul karim la ndax moom li sëñ Tuubaa bindoon ni jawartu bil furxaani rabiel moin sëñ Abdul Ahad mbind moom yi moo ko maas liggéeyal na sëñ Tuubaa ci alquran ba dëkkaaleeg alquran kon bisam alquran mooy li ci ëpp solo bis bii nag soxna si nee na mi ngi leen di sant bu baax ndax naka jekk nii ngeen ko mas a jàppe daw leen ko ci xaar saa bu bis bi ñëwee taxawaay bi ngeen ci am nee na yëg na ko man xam naa ci dara ndax Baye Dam Jaxate bis bu set nu jokko waaye fu ma la ko waxee da ngay wax ni ma loolu jërunoo soññi ndax bis bi sunu bisa kon nag soxna si nee na mi ngi xolam sedd na lool mi ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal ko yàlla yàggal ko te wéral ko te barkeel njaboot gi ñu yàgg ci kanamam lool te ànd ko wér ndax alxuraan lu nekk la man te sëñ Modou Aballa da daan wax ni ñaan ba mu mënee yóbbu nit àjjana la tëlewu dara kon nag mi ngi sàkku ci alxuraanul karim ji ngeen fi jàng ngeen ñaanal ko ci yàlla yàggal ko te wéral ko yàggal njaboot gi te wér xéwal yi bari te barkeel ba yéeneem ji mu am ci liggéeyal sëriñ bi fii ci Daaru Muxti mu def ko te lépp ànd ak sago te nu ànd kook moom kaddu yi ëppoon na fi li gënoon naa jub waaye xam na sunum xel moo matewul nam war a mate rek waaye lu ci dëgg ndiggéen nu ko jéggal bu baax noo ngi gërëm it rajo Daaru Muxti FM ndax sëñ Soy boo ngi nii sëñ Jenn Caam ak personnel bi ñoom ñëpp ànd ak ñun ci bis bi communiqué ya ànd ak ñun ci plateau yi ba fii itam noo ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi di leen gërëm yéen Modou Mahfouz Jaxate ñeen nii ñëw ci bis bi ànd kook soxna si te Abdourahmane Lo yebal leen fi waroon na ñëw waaye ay yitte jàpp ko tax mu yebal leen fi koy itam ñu ngi leen di sant bu baax ci turu Abdourahmane Lo mi leen fi yebal di leen jaajëfal bu baax a baax wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatu nee na lii barkeelu la rek waaw moom la mu naan wax rek ngeen dolli koo ñaanal bu tëwét njaboot bu tekk bu texe dañ fekke njëriñ waaw daanaka ñu ngi jéglu bu baax xam naa li ñu fi waxoon rek la ñuy waxaat daanaka jéglu sant dañu yokk sant rek waaw bis moom daanaka lu fi waaye def soo bopp nga ko defal ndax kenn ku nekk ci yoonu murit ak lislaam foo ci mën a nekk sëñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbacké ji na la loo xamante ne mënoo koo fay loolu moo waral tànk yi ñëw rek ginnaaw loolu soxna si ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaay yi ak yëg bi ak ànd gi nu ànd liggéey bi ndax lu ci waaye def moom daanaka sa bopp nga ko defal liñ ci war na wax lépp sëñ daara mi wax na ko ma doon sant rek waaye jël yëkkati wax ndax liñ fi waxoon rek lañ fi waxaat ñu ngi jéglu bu baax waaw ñu ngi ñaanal bu baax soxna si di ñaanal mboolem ñi nga xam ne teew nañ fi ak ñi nga xam ne am nañ yéene teew fi ak fu jullit nekk rek ñuy kon soxna si ñaan na ko nag baax na jërëjëf أنا توكل
Ana maraado mana amu fo mana ko neena abaya mana ko neena waaw yow ko yow ko yaa ko dafa doy baaxay yow dama fa doxal ko dama jox ko mu daan kuy wax yow asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te leen siyaare bu baax a baax seen mbokkum taalibe mu ni wax Abdou Khadir Gadiaga féete ci wàllu organisateur ci kër Serigne Cheikhouna moom Serigne Amsatou ak soxna moom sëñ tey ñu ngi ci màggal Cheikh Abdou Lahad Mbacké fekkee ko ci yéene ci waaj ndax mën nga ñëw del si waat rek ci taxawaay maa kon de xanaa ñu sant bu baax tey jéggulu nag bu baax a baax di sant tey jéggulu bu baax ndax bis la boo xam ne dafa mel ni rek suñu borom dimbali nga am ci benn taxawaay war nga sant bu baax sant Serigne Touba mi nga xam ne mooy sàkk ñu koy defal ndax bis la boo xam ne ci ndigalu Serigne Touba la ko sëñ Abdou Khadir yeesale ñu di ko taxawu ci mboolem ëtt yëpp waaye rawatina ëtt bi nga xam ne soxna Roqee moom Cheikh Abdou Lahad mi fi nekk sëñ Abdou Lahad a ko tànnoon andi ko fii di ko fi liggéeyloo tam matale sëkk liggéey bi nga xam ne moom la ko Cheikh Abdou Lahad doon liggéeyloo fii ci borom Daarul Muxti waaye fii ci Serigne Amsatou Mbacké bis bi nag bu yegsee bis la boo xam ne rek bisub cant la cant gi li ci dajee dafa bari ndax Cheikh Abdou Lahad mu baax mi day képp koo xamante ni jamono te nga ak moom li woykat bi wax soo ko yëgee soo ko yëgut jariñ na la ñun nag liñ jamononteeg moom yàggut waaye njariñam fu ñu toll dañ koy yëg ngir barab bi ñu nekk nii lépp lu fi nekk loo xamante ni loo xam ne lépp lu fi nekk loo xam ne lu ab taalibe bi di sant Serigne Touba la mën noona wax ne Cheikh Abdou Lahad ko fi def te def gi mooy jëmmi soxna Roqee Mbacké mi nga xam ne moo waral bis bi ñu di ko def fii di ci fàttaliku ndigalu Serigne Touba waaye di ci fàttaliku Cheikh Abdou Lahad muy bis boo xamante nii nag bu ñëwee ci diggante jàng alxuraan jàng xasida ak bernde wax dëgg yàlla soxna si dina ci def liggéey bu am solo waaye ànd koog njabootu Serigne Amsatou gépp waaye ànd koog njabootu borom Daaru Muxti gépp ànd koog taalibe Serigne Touba yëpp kon ñu ngi leen di nuyu daal te di leen siyaare bu baax a baax waaw moom nag daa mel ni bernde yi bari na lool wax dëgg yàlla te soxna si dafa baaxoo buy bernde du bernde yenn bernde yu bokk ngir xëy na bëgg kenn ku ci nekk rek lu nekk sa mébét sunu borom mën laa dimbali ba nga mën caa barkeelu ndax jëf ji barkeeloo ñam yi da cee bokk màggal bis bi barkeelu ci ñam yi da cee bokk moo tax xeeti ñam yu bari lañuy togg ndax lu mel ni démb tey boo xoolee ci guddi ku fi ñëw fekk nga fi couscous bu ànd ak ginaar boo xam ne néew na lool ñu jëfandikoo bu mel ni bi nu defar ci façon bi ñu ko defaree tey jii nii am na ay ceeb yoo xam ne am na ay mbaxal ak ay xeeti toggin yu ñu koy togg daal yoo xam ne wax dëgg yàlla bu noppee nu ko nit bëggee rek fànn bu ko nit bëggee rek mën na cee jariñ li ci ëpp soloot bokk na ci pas-pas bi nga xam ne moom la sëñ bi am ba li si Abdoulaye diggee woon ci moom mooy liggéey bu ñu koy liggéeyloo fii ci Daarul Muxti ci Serigne Amsatou képp ku ko ci jàppale bu ëllëgee man si Abdoulaye maay jàpp sa loxo yóbbu la Serigne Touba mu fayal la boppam loolu la waxoon Baye Moussa Gueye kon buñ suñu borom dimbalee ba taalibe Serigne Touba yëpp dajee fi nan jàpp ne ñun ñëpp bu ëllëgee si Abdoulaye dina jàpp ci sunu loxo jox ñu Serigne Touba mu fayal ñu boppam loola yàlla nañ ci tàbbi kon ñu ngi leen di nuyu te leen siyaar bu baax tey joxe ngant ci kàddu yi ndax lott nañ ci lool ci jottali kàddu yi dañoo bëggoon a féetewoo rek laxasaayu rek di jëfe ndigal li suñ kem kàttan asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu ñu ngi nuyu bokk tali bi yëpp di leen siyaar te di leen ndokkeel waaye di jiite ci nuyoo bi ak siyaar bi nag Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne dafa toogal Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba di siyaar bu baax Serigne Bassirou Anta Niang mi fi nekkal si Ibrahima Fati borom Daarul Muxti di siyaar bu baax tamit borom ëtt bu sell bi di Serigne Amsatou Mbacké suñu borom dolli koy leer tasuñ ci barkeem waaye di ñaanal baax jëriñam ab xalifaam Serigne Khadim Mbacké moom Serigne Amsatou Mbacké ak rakkam jëriñam Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Amsatou
kon ne ku ne xam ne nag yaakaar naa suñu gisee suñu taxawaay ci kër gi mooy bis bi nga xam ne moom lay defal Serigne Abdou Lahad Mbacké muy ñaar fukki fan ak ñett ci weeru koor gi ñu koy amale fii ci Daarul Muxti kii ko taxawi nag di soxna Roqati Mbacké bintu Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké di suñu jàmbaat ji nga xam ne moom lañu suñu borom jox muy suñu cër ñun waa Daarul Muxti ñu koy màggale fii waaye nag ñun ñu bokk ci njabootu Serigne Amsatou waaye nag bokkoon ci wajur taaw mu tëdd ba Serigne Khalil Mbacké ma nga xam ne moo jiitu ji daan taxawee bis bi ñoo tax daanaka suñu taxawaay ci ginnaaw loolu rek ci lañ koy sofe waaye liggéey bi de moom ginnaaw bi ñu ci jotee ndigalul soxna si danoo nekk déere boo xam ne nii danoo boole suñuy xol boole suñu alal boole suñu lépp muy benn ñu topp ci ginnaaw soxna Mbacké bindu Cheikh Abdoulaye Lahad ndax Serigne Khalil Mbacké mi nga xam ne moo nekkoon tawu Serigne Amsatou suñu borom dogal mu jiitu 2009 liggéey bii lu ci bare ci loxoom la nekkoon nag Serigne Khalil Mbacké ci boppam dafa associé déere boo xam ne nii te Seydou Subaat lañ ko tuddee woon déere boobu nag bi mu ñëwee moo ñu xam ne ni nga xam ne tey ku ñuy wax Serigne Mbacké Faye moo ko jiite woon nekk Ndakaaru léegi Serigne Soñ bu Faye moo jiite déere bi nga xam ne wàllu organisation base bi ak lépp luy dox ci programme màggal gi ñoom ñoo ko yor ñoom la ko soxna Roqatu Mbacké jox loolu ci mooy suñu taxawaay ci kër soxna Roqatu Mbacké bintu Cheikh Abdoulaye Lahad waaw loolu de kenn ku ne xam ne ne Serigne Abdou Lahad Mbacké moom ku koy wooteel bis yaakaar naa la ci war a jiitu mooy alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi ndax kenn ku ne xam ne ne Serigne Abdou Lahad Mbacké keroog bi mu feeñee jamono Serigne Touba def ne am naa ci moom yaakaar te yaakaar Serigne Touba yaakaar naa du tas te it yaakaar jooju moo dil siwaat ba ñëw Daarul Muxti muy sunu cër muy soxna Roqati Mbacké bintu Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké bi nga xamee ne tamit démb def nañ plateau bi waa rajo Daarul Muxti démb ñoo fi nekkoon ñoom Baye Soñ bu Jóob ak ñoom ñëpp Serigne Abdoul Aziz Mbacké mooy ki nga xam ne moo nekkoon kilifa ak jataay bi moom Serigne Modou Balla moo doon coordonné liggéey bi ak Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Bassirou Anta Niang ak Serigne Moudou Mbacké moom Serigne Bassirou Anta Niang ak Serigne Cheikhouna mi nga xam ne mooy doomi soxna Roqati Mbacké bintu Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké nga xam ne mooy lépp nag soxna Roqati Mbacké muy jàmbaar di suñu Serigne nekk koo xam ne dañuy ñaan suñu borom guddaloo fanam wéral ay cëram mu nekk tamit ak magam muy Serigne Khadim Mbacké moom Serigne Amsatou muy jëriñam léppam kon dañuy ñaan tamit suñu borom yàggal ko fi te wéral ko waaye programme bi daal li la mën a waxal mooy bi démb ba léegi wala ba weeru teroo ba léegi ñu ngi jàng alxuraan ñu ngi def salaatu ala nabi ñu ngi jàng xasida yi di ko yéene Cheikh Abdoulaye ak njabootu Serigne Touba gi jiitu ak njabootu borom Daaru Muxti gi jiitu liggéey bi nag ni ngeen ko defee rek ndax kenn ku ne xam ne ne Serigne Touba def na woon Touba li haddin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyat ab murid moom yaakaar naa li ci war a jiitu mooy xidma ga nag gis nga bi ñëw ci wàññi bokk soxna yaa ngi fi bokk télé bi yaa ngi fi ñenn ñi tamit wax dëgg yàlla jël na seen addee jóge ci barab bi fasa ko yu ne ñëw ngeen jàppale soxna si ci liggéey bi ñun nag ay dongal laxsaay nañ yoo xam ne nii ci kër Serigne Amsatou fi leen yoroo waaye nag moom boole woon ne ab taawam Serigne Khalil Mbacké ñu ànd ak moom ba 2009 gisuñ ko ñu nekk ci ginnaaw soxna si nag na ko Serigne Khalil daan doxale noonu lay doxe moom tamit ñi ngi ñaan ab xalifaam Serigne Khadim Mbacké Muhibul Khadim mu yàgg fi loolu téwér ak rakam mi ngi ci biir ak njaboot yëpp ñu ngi ci biir liggéey bi kon daal loolu lañ mën a leeral ci li nga xam ne mooy liggéey bi macha allah